asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen suivre seen bi di English in Wolof TV yàgg di leen defal ay leçon yoo xamante ni si duñ ciy jàng ngeen ciy jàng tey nag ñu amaat mbégte ak kontaante pour ñëwaat ci yenn vidéo yi nga xamante ni si defoon nañ ko noppi sax waaye vidéo bi ñu ci bari def ñu ko réclamer ndax son bi doon taw ci suuf mu musique bi dafa xumb ba nga xamante ni si daanaka doo dégg nee nañ prononciation bi ni mu waree dëgg di jéggalu nag ak tuub bu baax a baax ci ñàkk dugal vidéo yi yàgg na lool waaye nag nekkoon ci xat-xati àdduna rek moo taxoon waaye alhamdulilah kon lii ñëw rek tàmbali leçon bi ci lu gaaw wax dëgg fi yàlla leçon bi defoon nañ ko ba noppi amoon na ay leeral duñ ci ñëwaat rek kon lii ñëw rek daal di tàmbali. kon ci noonu di ñëw rek ñëw ci li ñuy wax alphabet English alphabet maanaam ijum anglais ñu ñëw ci liñ ci wax laan prononciation maanaam tudd araf yi ba mu leer araf bu ci nekk naka lañ koy tuddee bu ci njëkk moo nekkoon a gis nga ñaari crochet yi nekk ci suuf moo ñuy wan naka la ñuy liiree lettre bi mu dendal a b C D E F G H I gii nii moo bokk ak A bokkee wuñ dañ koy ràññale bu baax a baax bu njëkk bi te muy A mooy A bii nii di I mooy I J K L M N O kenn di wax O mais O lonk-lonkal boobu noonu moo ñi tee wax O parce que ndax bu dee O dong gis nga bind nañ fi O ci suuf waaye lonk-lonk biñ ci lonkal ci suuf gi noonu moo tax kon duñ ko mën a liiree O mais kon O la ñuy liir O de mel ni dafay jógee ci pour gi O P Q bu dee R am na ñaar si ko mën a liiree bu njëkk bi ñu bëgg a liir moom moo nekk bu British English bi bu mujj bi ñu ci nar a liir moom moo nekkoon bu anglais américain bi kon A bu dee anglais bi moo naan R S T U V W X Y Z bu fekkee ne British English Z lay wax waaye bu fekkee ne anglais américain bi moom danaan Z waaye nag bu dee ci bind moom comme iji boole daanaka ñoom ñaar du ci feeñ kon loolu daanaka du ci feeñ waaw kon ni nga ko déggee la rek ni nga ko déggee noonu rek loolu moo nekkoon iji bi kon dina ñëw ci résumé ko bu gaaw rek mu nekkoon A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z wala Y Z waaw kon loolu moo nekk English alphabet bi kon nag li ci des moom mooy théorie bi moo nekkoon noonu kon pratique bi nag yéen a ko defal seen bopp maanaam su ngeen ko xamut dangeen commencé waat vidéo bi ngeen seetaanaat ko moo bu ngeen ci xamut ne maam lettre bi ngeen xamul nañ ko prononcé ngeen déglu ko après ngeen wax ko loolu mooy tax kat doo gaaw a fàtte doo ko gaaw
doo ko gaaw fàtte waaw. kon loolu moo nekkoon alphabet bi te alphabet English bii nii boo ko xamut pour nga lire anglais dana metti lool lool sax dana metti lool. bëriwaar na ay élèves wala sax ay jàngkatu anglais jàng anglais ba noppi te duñ ko mën a lire ndaxte anglais dafa yombuut a lire te xamoo alphabet English bii nii. bala ngaa mën a lire il faut que nga xam sa alphabet English ba noppi doo ko mën a lire ndaxte boo xamul alphabet English suñu boole woon o bii nii ñu boole jël o bii nii boole ko par exemple akub par exemple nu mu tudd akub a boole ko akub r doo ko mën a lire soo ko xamut suñ boole woon a akub e akub r na la lire ko ci anglais boo ko liiree ñëpp reetaan ndax la moo tax da ngaa xamut lettres yi nii benn bu nekk nañ koy liiree ci anglais. kon il faut que nga xam lettres yi nii benn bu nekk naka lañ koy liiree ci anglais ba noppi pour ñu mën a ñëw ci ijjum boole bi nag. kon loolu moo nekkoon vidéo tay bi di leen jaajëfal di leen wax nag ngeen abonné ci chaîne bii nii di yokk m yi ndax m yi mooy tax YouTube mën a reconnaître que ni chaîne bi am na njëriñ mu mën koo wan yeneen gars yi ñu mën koo gis comme yéen ni ngeen def ba gis ko yeneen gars yi te mën koo gis pour mën cee jariñu bu baax a baax. kon dinañ jaajëfal di leen wax ngeen abonné ci bu baax a baax di abonné ci chaîne bi te seetaan yeneen vidéo yi ndax chaîne bi am na yeneen vidéo yi am solo yoo xamante ni dugal nañ ko ci comme ay conjugaison ak vocabulaire yëpp mi ngi ci biir di leen wax nag ngeen abonné de partager vidéo yi ak di ko aimé jërë ngeen jëf.